foog ne Iblis c'est un idiot. man ndax da ngaa foog ne ab con la. du ko. Iblis a mag xam-xam. ah bon ñun xam-xam yi ñu am yëpp Iblis ba ngay naissance sa maam Adama da ko fekkee création bi ñu koy fabriqué da ko fekkee. il était là témoin oculaire. lii lu mu war a doon. waaw lii muy gis ñuy monter sidit par sidit yax par yax mu koy gis. la ilaha illallah. xam ni muy fonctionner dëgg-dëgg xam ni xol bi tàppee xam ni deret ji circulé ci yaramam. kooku mënuñ ci fekkee histoire yëpp fekke lépp fekk junni at million at yoo xam ne yow sa maam Adama fekke wu ko moom mu fekke ko yàlla ak malaaka yi ba pare soo ko ñëw fekk sa existence yëpp yow. kooku moo lay man. boo yaakaar ni Iblis c'est un idiot c'est parce que yow da ngaa dafa xamul. wallaay. et tu penses que ni bu bëggee xeex diine xamul na la ko yan forme la koy xeexee. ngir yàlla na nit ñi comprendre lii may bëgg a wax c'est très important parce que moo ñuy sauver ci jamono jii nga xam ni seytaane dafa ut ay bunt yu bare yu muy duggee pour yàq. diglu baax ay bunt yu bare yu muy duggee. pour yàq bunt yu bare yu bokkul tak façon xeex yu bokkul. seytaane daf ko am yu bare et stratégie yu bëri yu bokkul parce que nit ku nekk ak ni nga koy xeexee. ki gëm yàlla gëm yonent bi di julli di woor di aj Màkka boo jógee fa naan ko yàlla amul. yonent bi amul kooku tu perds ton temps. du la déglu sax moom kooku boo ko bëggee xeex lu ko Iblis di xeexee. day dem ba jege ko. est-ce que yaa ngi may dégg ngir yàlla. day dem ba jege ko. maanaam jege ko mooy day ñëw ba xaw a mel ni ku bokk ak moom li ñuy def waaye xaw koo mooy tuuti di ko xëccaale mu topp ko ci mu ànd ak moom génne ko. mu dévier ko. génne ko kër gi. allahu akbar est-ce que di nga wax. allahu akbar. moo tax am na ñoo xam ni yàlla daf ñu indil alxuraan ak sunna mu gut benn kuréel boo xam ne ni nga leen mën a convaincre ba seen diine na sax mooy da nga leen di bàyyiloo alxuraan ni leen sunna rek sunna xam bu dee yàlla nee na sax ñun la sunna boo nee alxuraan nee na sax ñun la sunna nosal baat. waaw nosal baat mu ci yow mel ni ñoom alxuraan amul valeur sunna moo am importance. wax dëgg yàlla. gis nga méthode bu seytaan di jaar la ñu ne gisuñu ko ci sunna alxuraan ni la ku mar naanal ndox mun la gisuñu ko ci sunna. nga ne sunna. yow kii doo xam noo koy def kooku am na benn xeetu nit benn xeetu xel benn xeetu matadik manqué goo xam ne ñooñu la mën a sànq. mais am na koo xam benn inverse bi lay jël beneen sens bi day dikk ni leen yéen alxuraan rek. bàyyi la sunna. ay sunna yi ay caaxaan la. am na koo xam ne looloo koy jaaxal looloo koy convaincre ni ko alxuraan rek bàyyil sunna alxuraan kese yàlla santaane wu ko. ci alxuraan boo demee ci alxuraan yàlla santaane wul alxuraan kese déedéet. alxuraan ak sunna la santaane. ak waaye alxuraan ba pare. après ak mooy bu fekkee ni leerul bu fekkee ni des na bu fekkee ni manqué na ak sunna nga mu jël sunna mu mottal la. mu leeralal la xam nga yéen sax bu fi jógee dafa ne bàyyi na la ñaar. waaw bu ngeen ci jàppee ba ñëw ëllëg du ngeen réer. waaw muy alxuraan ak sama sunna. jeex na kitaabullahi wa sunnati. léegi nag doo jël sunna rek wàcc alxuraan. doo jël alxuraan rek wàcc sunna ñaar yëpp boo ci def frère. yàlla dafa ni. atiiu llaaha wa atiiu rasul. waaw léegi wa atiiu rasul yow miy topp alxuraan noo koy def. moo ma jaaxal de. est-ce que dégg nga baax ni yàlla li ma wax moo ma jaaxal. yàlla ni la atiiu yow da nga ni man alxuraan rek ngay topp yàlla ni la d'accord man la léegi man d'accord naa yow toppal alxuraan rek léegi alxuraan nee na toppal yonent bi léegi loolu nga bëgg dindi loolu sànni. atiiu llaaha mooy alxuraan wa atiiu rasula mooy kan. mooy yonent bi. waaw léegi nag yow kon nooy toppee alxuraan ni doo topp yonent bi yow. nga bëgg ñëw rey yonent bi supprimer ko génne ko ci diine sànni ni alxuraan kese ngay topp te alxuraan xamoo ci dara. yonent bi mooy ki la koy jàngal mooy ki la koy leeral. wallaahi mooy ki la koy firil. wallaahi nga bëgg koo exclure. du sotti ci alxuraan. moom mi ko indi ni ko bokkoo ci soxluwuma la ci yow yonent bi. alxuraan rek laay topp man. du sotti de. kooku seytaane la. sëñ bi. ndax alxuraan boo ko toppee yow munoo koo dégg xamoo ci dara. moo leen yóbbu ci juróom-benn fukki jabar naan ay ndàngam ay mas naag jëm fu kenn xamul ci réer lañ lay dem ci kéefër lañ lay yóbbu. yàlla ci yàlla musal. ñoom ku ci sax ci loolu ba génn àddina ci kéefër lay génn àddina. yàlla ci yàlla musal. yàlla ci yàlla musal. foofu laa ci